الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba amul morom alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba bu baax di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bachir yàlla na fi yàgg te wér te eggali naal yépp ñu ngi koy ñaanal njabootu Serigne Touba gi yépp yàlla defal leen jàmm ak tawféex te liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha di liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko eggale ba naal yeneen liggéey te ama ci ngërëmal Serigne Touba lépp ñu ànd ko moom barke Cheikhul Khadim ñu ngi am mbégte bu baax di ziar waa saxamtouba.net ak Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi di ziar mbokki soppay daara Saxum Touba yépp rek di ziar ñi nga xam ne ñoo ñuy safoo di ñu topp ci jàngat yi nga xam ne ñu ngi koy def di ziar sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim di ko ñaanal tawféexi Serigne Touba di ko ñaanal Xaadimul Xadim gi daal li Serigne Touba am ci Xaadim Rasul gi yàlla na ko am ci Xaadimul Xadim gi barke Cheikhul Xadim ginnaaw doxalinam ak pastéefam moo tax ay mbokk taalibe xool ba xam ni kii daal mérité na tur bi ñu tuddee ko te itam biñ ko tuddee xol yépp nangu ko te muy lu jafe ñoo ngi ko ci ñaanal yàlla na sax te mu am ci ngërëmal Serigne Touba barke Cheikhul Khadim ñoo ngi dellu si ci seen jàngat bi nga xam ne juróom-ñeenteelu émission nekkuk Serigne bi njaareem mu amati solo lool naka jekk rek nga xam ne sëñ Moustapha ñëw ak ñun ci yu am solo muy diggante sëñ bi ak Samori Touré ba ñu fa dajee la ko Samori yi ñaanoon ñëw ak ñun ci soldat yi nga xam ni moom la sëriñ bi joxoon ci guerre 14-18 bi nga xam ni guerre mondiale bi la ñëw ñun ci itam ci secrétaire bi nga xam ni moom la France yónni woon ngir mu ñëw croix légion d'honneur bi bëgg a décorer sëriñ Touba ak nan la ci sëriñ bi doxale ak itam sëriñ Touba bi ñu ko convoqué Dakar gouverneur bi ñu ko convoqué Dakar ak lim ko doon doye ak li ko sëriñ bi tontu ak itam taxaw seetlu ci tolluwaayu jamono yi kon nga xam ni sëñ Moustapha dikk na ak ñun ci Samori Touré bi nga xamee ni daje na ak sëriñ bi Gabon te tubaab yi exilé woon ko moom it ba mu demee ba xam ni daal moom li ko dese bariwut nga xam ne ndeysaan xam na ni tubaab yi daal xam naa dinañ ko faagaagal dafa ñaan sëriñ Touba ne ko bu faatoo na ko sëriñ bi jullee waaw sëriñ bi xamal ko ni nag xam naa ni du mën a teew fa muy faatoo du mën a ñëw jullee ko waaw ndax li ko tënk foofu moo ko tënk fii maanaam ci gàttal tubaab yi ko tee fii maanaam prison la amul droit génn waaye nag sëriñ Tuubaa xamal ko ne nag bis bu loolu amee sunu borom dana ma ko xamal ma jullee la foofa nga nekk waaw nga xam ne muy li yéeme waaw kon loolu day leeral nekk li Serigne Touba waxoon simaamul wara xasridalallahi fi yadihi nga xam ne kon nosu mbindeef yépp mi ngi ci sama loxo bi kon nos ku ciy génn rek Serigne Touba dina ko xam ndax jiboo gum jiboo ak suñu borom subhanahu wa taala waaw kon loolu dañ ko ciy jàngate bu baax a baax te itam Samori Touré ku yàlla may dara la ndax lu tax mu ñaan Serigne Touba mu jullee ko bis bu faatoo ndax xool na Serigne Touba xam ni kii nitu yàlla dëgg la waaye mooy li Serigne Touba waxoon rek ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaali xel baraaya aaya waaw képp koo xam ne suñu borom may na la wilaaya rek xam nga ne man kii maana suñu borom la waaw kon mel na ni Samori Touré amoon na wilaaya waaw waxul n'importe qui waaye ku am wilaaya rek waaw ku am wilaaya di nga xam ne man kii maana suñu borom laa kon ñun taalibe yi yaakaar naa ne war nañoo gën a wóoluwaat Serigne Touba war nañoo gën a doyloo Serigne Touba war nañoo wéral maanaam suñu aju ci Serigne Touba waaw
ndax lii lim ñuy woon mooy ndeke taalibe bi lu mu sori sori lu mu wét wét fu mu nekk bu dëggalee digganteem ak Sëriñ Tuubaa du wét ndeke moo xam mi ngi ci àdduna nekk fu sori wéet fa bu dëggalee digganteem ak Sëriñ Tuubaa leeral ay mbiram yépp bu fa faatoo Sëriñ Tuubaa ci boppam moo koy nangu lii dañu koy xamal muy lu am solo lu mat a jàngat fii kon loolu itam ñu xam ko soldat yi nga xam ne nag Sëriñ Tuubaa joxewoon na leen ci guerru 14-18 bi nga xam ni guerre mondiale boobu ku ne xam na ko waaw ku ne xam na ko nga xam ni booba réew yépp àdduna bi yépp jaxasoo ñépp di xeex mel na ni France li mu colonisé woon Sénégal mu mel ni maanaam mën nga ni Sénégal ab région la ci France waaw kon yoon la bu ñuy xeex ñu jële fa ay nit te booba mel na ni France dem na ba Allemagne jekk ko muy ut si ndimbal nag nga xam ni jàng nañ ci tey ci bind bi sëñ Moustapha indil ñu nga xam ni Sëriñ Tuubaa dafa mel ni ñetti yoon la joxe premier nombre bi mu joxe muy 200 nit muy 200 personnes nga xam ni sëñ Fallou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk moom moo des ca guerre ba nga xam ni deuxième convoi bi itam 300 personnes muy 200 nit waaw beneen bi ci tegee mu joxe juróom-benn téeméeri nit muy 600 personnes nga xam ni kon lépp boo ko boolee day mel ni Sëriñ Tuubaa joxe ne 1100 personnes waaw kon muy lim bu takku waaw li tax nag tubaab bi am yaakaar ci Sëriñ Tuubaa ba ñëw di ko laaj xam na Sëriñ Tuubaa waaw xam na Sëriñ Tuubaa xam na fi mu jaar ak moom xam na mbooloo mi mu yor niñ ko déggale ak niñ ko nangule ak wóolu goo xam ni wóolu na ko Sëriñ Tuubaa am yaakaar ci moom ba noppi rus koo wax ndax fi mu jaar ak Sëriñ Tuubaa waaye gis nga bi mu ñàkkee pexe ni ñëwee laaj ko waaw nga xam ni Sëriñ Tuubaa bi mu joxee ndigal ni ko sëñ Moustapha leerale ba yóbbu leen ci benn barab def cercle dugal leen ci di leen déglu waaye ana lu leen Sëriñ Tuubaa di wax dem leen ci kiiraayal yàlla te ngeen muñ bu leen ragal dee dem leen ci kiiraayal suñu borom te ngeen muñ bu leen ragal dee kon gis nga Sëriñ Tuubaa danga tawxiid bi ni mu fi feeñe gëm yàlla gi ak delloo lépp yàlla suñu borom ndax kiiraayul yàlla ku ci nekk moom yàlla moo lay sàmm te itam yàlla rek moo mën a sàmme kon xamal na leen ni li ngeen di def yi boo doyloo leen ci seen borom suñu borom rek mooy ki nga xam ne mooy mën a sàmme te ngeen muñ kon xam na ni lu metti lañ fay jànkonteel ndax déjà koo xam ne mësta tee fetal mësta xam luy xare mësta xam maanaam fa muy dem climat bi bokkut ak fi mu nekk nii boo amuñu am uute yu baree bari tumuraanke nar leen faa jàpp kon mu tegal leen ci na ngeen muñ nag te képp ku muñ yàlla suñ borom mi ngi ànd ak yow waaw tegal leen ci te bu leen ragal dee kon nga xam ni dee ginnaaw du jaas te nit ki fépp foo war a faatoo ala kulli an fi yàlla ne fa ngay faatoo te itam waxtu wi ngay faatoo xamoo ko suuf sa ngay faatoo xamoo ko kon yàlla moo ni benn bakkan xamul waxtu ak suuf sa ngay faatoo kon nga xam ni ña desoon ca guerre ba ndeke foofu lañ waroon a faatoo gis nga waxi Sëriñ Tuubaa ji ni mu toftaloo dem leen ci kiiraayal yàlla kon ku yàlla nar nga des fa yaa fay des bu ngeen demee ba egg nag na ngeen muñ kon xam ne ni mettit lañ fay am bu ngeen muñee nag bu leen ragal dee kon na ngeen wane ak njàmbaar ba baa ngeen di faatu waaw kon gis nga waxi Sëñ Tuubaa bi ni muy leere mag ñi itam dangay gis wóolu gi ñu wóolu Sëriñ Tuubaa danga koy jàngat ci ni ko sëñ Moustapha indee ak bëgg guñ bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg guñ bëgg Sëriñ Tuubaa jox leen digal
seetuñu ci dee, seetuñu ci tumaranke wala ragal, seetuñu ci lenn. moom daal na sëriñ bi joxe ndigal rek ñu tàbbi ci. xam nga nag kon lii dañ ciy jànge ci képp ku fi toogal sëriñ Tuubaa bu joxee ndigal kenn waru cee déng-déng. mooy la sëriñ Tuubaa waxoon rek ba ña mag ñi di wax naan Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall da nga ko defal loo defalul kenn. mu ne leen damaa def ni ma yàlla def. moom de bu ma ko doon jaaral fii fi ma joxoñ foofu lay jaar bàyyi bunt ba, te yéen ku ma ne woon jaaral fii ci bunt ba ngay jaar. kon wóolu sëriñ Tuubaa googu ak bëgg jëfe ndigale sëriñ Tuubaa boobu lu ñu war a jàngat foofu la. waaye nag ñu jàngataat fi ne li tax sëriñ Tuubaa joxe soldat yi. xam nga mën nga ne sëriñ Tuubaa ni mu meloon ak tubaab yi lu tax mu leen di jox ay soldat. waaye dafa mel ni ginnaaw Sénégal moom dafa mel ni ab dëkk la ci biir France. kon dafay mel ni nit ki dafa war a bëgg réewam, ndax mel na ni allemand yi bu ñu seetaanee ba ñu gañee français yi duma leen ci suñ kaw lañ jëm si, maanaam Sénégal lañ jëm si nootaat leen encore. kon day mel ni ànd ak français yi xeex ba ñu bañ leen noot mooy gën a seddale maanaam ay wu ndaw mooy gën ay wu mag. te bëgg sa réew moom ci jaamu yàlla la bokk, xubbul watani minal iman. kon muy lu am solo loo xam ni jàngate nañ ko fii. waaw mel ni Sëriñ Tuubaa itam tegal leen ca ne leen képp koo xam ni faatoo nga ci guerre bi shahid ngay doon. waaw maanaam ku mel ni ku dee ci jihaad. waaye yàlla suñ borom moo ko may Sëriñ Tuubaa ci ñii, ci taalibeem yi. la mu waxoon ne rek ba mu tànnee ruu yi ci azal nga xam ne lu ko neex jëfandikoo ci ni la ko yàlla mayee ci guerre bi ku fi faatu nekk shahid. kon dafa mel li ma doon wax day dellu si liñ ci jàngate nii, nga xam ni bu la nit naree noot fekk la sa dëkk boo ci faatoo shahid ngay doon. kon nañu xam jëfe ndigal Sëriñ Tuubaa ni mu amee solo, nga xam ni nit ki buy jëfe ndigal Sëriñ Tuubaa ndeke ba faatu fekk ko ci kon shahid lay doon. nga xam ni yàlla suñu borom jagleel na loolu Sëriñ Tuubaa ci ay taalibeem. waaw waaye yamu ci mu ne leen nag ana fu ñuy daje ëllëg àjjana, jox naa leen rendez-vous àjjana. nga xam ni képp ku ci faatu nekk shahid moom maag yéen dinañu daje àjjana incha allah. kon àjjana ju leer a ngoog, ju leer nañ, nga xam ne xel mën na cee dal bu baax a baax. kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñaqal Sëriñ Tuubaa rek a wóor. waaye nag ne leen ku dellu si nag sa xéewal la. waaw ku ca faatuwut nag du tee ñii yool ba ñu amee ca guerre ba faatu, yow mi dellu si nag yaa leen ëppalee bénéfice ba nga xam ni yow sa dund moom loo ci dundate rek bénéfice la. kon gis nga Sëriñ Tuubaa ni mu nekkee gaara, ni mu wóoloo yàlla suñ borom, ni ko suñ borom mayee garantie. loolu dañ ciy joxe misaal rek. Gabon bi Sëriñ Tuubaa di départ di tukki, nit ñi jaaxle, lu mu wax damay liggéeyi te ñëw rek, bu ma ñëwee ngeen añ. kon gis nga ni mu garantie dem gi ak dikk gi. jumaay Tuubaa gis nga biñ koy tàmbale lu mu wax dara mënu koo tey egg, day egg ay jinne ñëw nañ fi di sàkku ngir defar ko, ay malaayika ñëw di sàkku ngir defar ko, waaye dama bëgg sama njaboot jariñu, te dara mënu koo tey egg. dégg nañ sëñ Fallou Mbacke nettali lu mel noonu. moo tax sëñ Fallou gis ngeen Pastef bi mu ci def ak sëñ Moudou Moustapha ba jumaa ji egg, nga xam ne Sëriñ Tuubaa ak da ko loolu mu garanti woon la. fii daf ñuy won rek importance su jëfe ndigal. jëfe ndigal ni mu am solo dafa yéeme. ak itam tubaab bi gis nga ni muy ñaanal ndimbal Sëriñ Tuubaa. yow koo xam ne sëñ bi yóbbu nga ko at mënuloo ko dara, fu ne nga dugal ko fa, loo xam ne day yóbbu bakkanam nga def ko ba delloo si ko xam ne mënuloo ko dara. sëñ bi nga war a gàccewu wëlbatiku di ko ñaan ndimbal. waaye lii mooy wane ni Sëriñ Tuubaa dafa xeex ba dàq. waaw dafa xeex ba dàq. won leen dooleem. xam nga sa noonu léeg-léeg faaw nga woon ko sa doole
ba won ne ko maa la mën fopp ba noppi nag bàyyi ko su ko defee mu xam sa gëdd. bi ci des mooy convocation bi nga xam ni daje bi nga xam ni Serigne Touba daje woon na ko ak tubaab bi nga xam ni France bi mu demee ba mënulu ko dara ni ne dañuy neexal Serigne Touba ndax neexal lañ ko mën a tuddee ndax sëñ Moussa ni mu ko indee rek sëñ saa xewartaal mi nga xam ni moo àndoon ak Serigne Touba jóge kër gu mag ba gaar ba nga xam ni turbine lañ fa def mel ni kuy def cérémonie waajal ko waaj bu am solo ngir bëgg lan décorer Serigne Touba nee na waa ñu war a laajte lan la ñuy décorer Serigne Touba waaw ndax Serigne Touba dañ koo santoon liggéey mu koy def ba ñu kontaan bëgg koo décorer ndax dañoo kontaan ci Serigne Touba bëgg koo décorer wala ñàkk jom ak ñàkk paxe ak gàcce moo leen jàpp ba ñu bëgg a décorer Serigne Touba waaye nañu déglu nañ jàngat Serigne Touba li mu leen tontu nga xam ni croix légion d'honneur bi lañu indi ak xaalis bu bari nga xam ne jamono yooyu ñëpp ñi xam France ñi ngi ne siiw ku leen croix légion d'honneur xam nañ li muy tekki nga xam ni bi waa ji ñëwee Serigne Touba jóge kër gu mag dem ba gaar ba fi ñu defoon tribune bi secrétaire français boobu maanaam gaaral Serigne Touba li nga xam ni croix légion d'honneur loolu lay tekki ak xaalis bi li tax ñu kii ko dañoo bëgg maroog moom jubóog moom bëgg koo def itam chef suprême de l'islam française maanaam Afrique gi nga xam ni France moo leen yilif Serigne Touba jiite bi l'islam nga xam ni lépp lu ñuy dogal ci l'islam Serigne Touba la ñuy laaj xalaatam bu ne waaw la bu ne déedéet nga xam ni kon Serigne Touba dañ ko doon xeex ngir l'islam tey ñu bëgg koo xeexe l'islam ndax Serigne Touba dañ ko doon xeex ngir l'islam mooy biñ ko yóbbu l'islam la doon taxawal di ko défendre bi ñu demee ba xam ni kii li muy défendre dëgg la ci moom mënaluñ ko dara tey ñu bëgg koo jël utiliser ko comme li ñuy xeexe l'islam waaye gis nga Serigne Touba li mu doxal fii bi tubaab bi waxee loolu ba bëgg koo takkal médaille bi Serigne Touba daf ni wëlbét woon ko ginnaaw kon lu dul yàlla suñu borom rek Serigne Touba amu ci soxla lu dul yàlla Serigne Touba amu ci soxla waaw ku toll ni Serigne Touba nga koy xalaata takkal croix légion d'honneur te tubaab xarañ na xarañ goo xam ni lii tey bu amoon ñu jox ko xaalis bi def ko chef suprême de l'islam tey dinañ ko interpréter neneen ba ne Serigne kii moom ndeke àdduna rek la doon wër kii moom daraja la doon wër waaye gis nga Serigne Touba yàlla képp a ko ñor leneen ñoru ko bañ na ko ba daawul propagande nit ñi ñoo gis ci moom yàlla daw wut si ko kon yàlla rek la gëm kon nañu bàyyi xel yàlla bu baax a baax ci suñu jëf ñun bañ a soxlaal kenn dara loolu nag nangoo liggéey jaamu yàlla moo koy joxe ni ñu ko Serigne Touba digale wàkkirlu ci yàlla gu dëggu loolu Serigne Touba ko def dañ koy jàng wàkkirlu ci yàlla xam nga mën ngaa wàkkirlu ci yàlla waaye wàkkirlu gu dëgg gu amul benn dengi moom ngay jàngat fii ci Serigne Touba te itam ni ñu ko Serigne Touba jàngale ci téere yi wax nañu nit warta jënd bànneexu nit ci merum boroomam ku ko def rek perte nga gis nga Serigne Touba bu bëggoon bànneexu tubaab bi fii day daal di nangu lii waaye gis nga du jënd mukk merum suñu borom ci bànneexu nit te itam Serigne bi ñàkk complexe gi Serigne Moustapha di faral di wax nañu décomplexé Serigne Touba bu doon dafa complexe fii ay tubaab jóge ba France sëñ bi indil la croix légion d'honneur ak xaalis bëgg laa takkal grade nga won leen ne mat nit ku ñuul ci ma doon la ma doon xeex démb ak bërki démb moom laa gën a bañ tey awma lenn lu ma ciy dellu ginnaaw sëñ bi lii war nañ koo jàngat bu baax fépp fu taalibe murit nekk war ngaa am fulla ak fayda bañ a complexe boo wéetee gore boo wéetali ko gore bi ci teg nag mooy gouverneur bi nga xam ne yónnee woon na ci bisu altine ci Talsasine
fukki fan ak juróom-ñett ci Rajab mu tombeeg le 4 mars 1920 ci njaareem yónni Sëriñ Tuubaa ne ko dama lay convoquer Dakar yaakaar naa bu ma juumul Merlin lay doon convoquer ko Dakar ne ko na nga ànd ak ñi la ëppal solo ak ñi nga xam ni boo fi jógee yaakaar nga ne ñoo lay wóotu waaye xoolal Sëriñ Tuubaa ñi mu àndal maam Cheikh Anta borom Gaawan sëñ Masamba mi caat sëñ Balla Coro sëñ Modou Moustapha nga xam ni maam Cheikh Anta bu ñëwee rek mel na ni ànd naa yeneen rakkam yi ci des sëñ Masamba mi nga xam ni mooy caat sëñ Balla Coro mi nga xam ni bu ñu toppee bind yi ci jataay yi nga xam ne sëñ Massawa indiloon nañu bi mu tollee ci bi ko tubaab bi laajee koo xam ne mooy doon chef de village dëkk bi sëñ Balla Coro mii lañ désigné woon moom lañ tànnoon kon nga xam ni moom mooy wax ak ñoom waaye gis nga sëñ Modou Moustapha itam waaye ma def ci jàngat boo xam ne muy sëñ maam Cheikh Anta gis nga bu fekkee am rek wala xaalis bu la loola tubaab bi di jaay maam Cheikh Anta da koo feese dell fees ak baatin ba noppi nekk ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa nga xam ne won leen ne lu ngeen di jaay di am ak richesse ak jekk ak lu ngeen di jaay rek maam Cheikh mi yor na ko toog nekk taalibe waaye gis nga sëñ Masamba nga xam ni lim daan maas ci xaside yi xam-xam ba noppi nekk caat mu ànd ak moom waaye sëñ Balla Coro mi gis nga mim sol français nga xam ne mënuñu ko wax lu ko jaaxal ci français lu ñu wax mu tontu leen muy lu doy waar waaye sëñ Modou Moustapha mii nga xam ni mooy taawam waajal ko ba mu mat sëkk ndax sëriñ bi xam na ni bu fu jógee moo ko fi war a toogal tàmbali liggéey bi ca jom jaak fiit waa ngor la kon ñii sëriñ bi tànnoo leen par hasard muy lu am solo lu ñu jàngat fii nii bi ci tege mooy Sëriñ Tuubaa kon bi mu ñëwee ñu ngi ko dal ci kër Santhiam nga xam ni olof di wax toussigné mooy cuisinier rek nga xam ni dafa mënoon a togg léegi tubaab yi nag ñoom bu ñu mësaan am gan dañ koy dal foofu ngir togg olof yeeg yooyu waaye gis nga ñu jàngee ci ne Dut Sekk mi nga xam ni benn maxtaat mi nga xam ni moo doon interprète ba Biro Ndar te sëñ Moussa Ka di ko wax naan borom tawxiid la gis nga moom la tubaab bi woo ngir laaj ko nan la mën a doxalee ak Sëriñ Tuubaa ci rendez-vous bi mu ko jox ngir mu am ci li mu bëgg waaye gis nga tubaab kon nga xam ni tubaab ni mu xereñe ak bu bëggee dara li mu koy jaral ak seen ñàkk bàyyi waaye gis nga kon bi mu woowee kii nga xam ne conseiller la ko def di ko laaj ne ko Sëriñ Tuubaa nan laa mën a def ba rendez-vous bi ma ko jox audience bi ma am ak moom ma am ci li ma bëgg loo ci xalaat waaye da ngay gis Dut Sekk lim ko wax ne ko na nga fexe ba daal lépp looy def moom heure julli bul ko woo heure julli moom bul ko woo loolu feeñoon na ci bindi sëñ Moussa indi nañ ci njaaram ba mu ko wooy heure timis sëñ bi ne ko damay julli ba noppi na ma xaar ba ma julli ba noppi bi ci tege mu ne ko bu fa jigéen teew kon nga xam ne Sëñ Tuubaa day sàmmoon teg lislaam bu mat sëkk waxuma la ak nag ngay indi sa soxna mu naan danga koy jéemu nuyoo yu kenn xamul ba ca des mooy li ngay wax na nga fexe ba tënk ko na nga ko résumé bu wax ci bari te li ngay wax na ànd ak fulla ak fayda nga résumé li ngay wax mu jeex sinon dafa amul temps day jóg dem yoonam ndax gis nga Sëriñ Tuubaa moom yàlla suñ borom rek amul temps ndax xam na temps ni mu seere
moo tax gis nga tubaab bi mu ko wooyee kon nii la doxaleeg moom ci kaw conseil yoo xam ni Dut Sekk moo ko jox nga xam ni nee na ko kon heure julli moom kenn du ko woo Sëriñ Tuubaa na nga fexe ba bu fa jigéen teew na nga fexe ba itam li ngay wax na nga ko tënk boo tënkee li ngay wax na doon fulla ak fayda nga wax li ngay wax jóge fa waaw nga wax li ngay wax jóge fa kon nga xam ni tubaab bi noonu la doxale sëñ Moustapha indil ñu ko muy la am solo nga xam ni foofu la yam ak ñun bëgg a dikk ak ñun ci beneen jotaay bi incha allah la fa xew waaye nag kon mu indi lu am solo nag li sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni di wax réew mi Bàmbaa ko moom mim réew Sëriñ Tuubaa moo ko moom kon daf fii la fee leer nañ ni mu fi leere rek mooy gis nga tubaab bi ba mu demee ba xam ne mënalatu ko dara lu ne mu jéem ko faat mu fu ne mu yóbbu ko fa ba dem ba ne da koy takkal croix légion d'honneur bi jox ko xaalis bu bari waaye yemu ci de dama lay def itam nga doon ki nga xam ni yaay jiite lislaam ci li ma yilif yépp ci Afrique nga xam ni yow rek lañuy tàggu lu waay bëgg ci lislaam bi boo ci nee waaw waaw la boo ci nee déedéet nga xam ni kon Sëriñ Tuubaa ca ngor ga ak xam ni moo njaboote lislaam xam ni kenn du ko xeexe moom lislaam kon ku xare ba dàq ña nga xam ni ñoom nga daan xareel ñu bëggoon a yilif kon lañ bëggoon a yilif yow yaa ko moom kon dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa moom réew mi feeñ na fii bu baax a baax waaw kon mim réew Sëriñ Tuubaa ko moom mim réew Sëriñ Tuubaa ko moom ñoo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax waaw di delloo sant yàlla bu baax ci boole gi nga xam ne boole nañu kook Sëriñ Tuubaa te itam ginnaaw réew mi Sëriñ Tuubaa moo ko moom damay wax ni kon Sénégalais yi ñoo war a delloo Sëriñ Tuubaa njukkal ñoo war a xam ni Sëriñ Tuubaa ci fulla ak fayda ca gëm yàlla ga moo xeex ba moom réew mi indépendance dëgg Sëriñ Tuubaa moo ñu ko jox kon dafa mel ni citation boobu rek rendez à César ce qui est à César kon Sëriñ Tuubaa ñun nañ ko jox lim moom Sëriñ Tuubaa nañ ko jox lim moom bu ñu bëggee jàmm xéewal yokk nañ jox Sëriñ Tuubaa lim moom kon foofu la sëñ Moustapha yam ak ñun muy lu am solo ci nekk ak sëriñ bi njaaram li ci des muy taxaw seetlu yu mu def ci tolluwaayu jamono nga xam ni indil nañu rek ci wax gi nga xam ni gendarme bi nga xam ni mooy Touré capitaine Touré ci démission bi mu démissionné nga xam ni li mu wax position l'islam lan la ci ndax itam du mën a ñàkk ginnaaw ay jullit lañ di àttewoo l'islam wala lu ñuy dugg di xool l'islam lan la ci wax kon buñ ci defee taxaw seetlu rek day am solo li nga xam ne moom la ñuy tuddee droit de réserve xam nga lu mën a nekk la waaye xam nga texte yoo xam ne dañ koy copier ci ñoo xam ni bi ñuy bind seeni texte sóoraalewuñ l'islam yow nga jël ko di jullit problème day am ndax droit de réserve da lay yóbbu ci boo gisee dëgg ak ay njuuj njaaj nga noppi nga ne droit de réserve la ba ay nit ci faatu boo gisee musiba ndax da ngay réservé wu kon méngoo wut ak lis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni képp ku gis ci yéen loo xam ne lu bon la na nga ko dindi ak sa loxo boo ko mënul nga wax ko ak sa làmmiñ boo ko mënul nga naqarlu ko sa biir xol kon ñett yooyu boo ci mënta defoo ko xam nga kon wàcc nga yoon te responsabilité bu mag la ëllëg àllaaxira di nga ko lay ak suñu borom kon dafa mel ni li sëñ Moustapha di wax capitaine Touré mi il est en phase avec l'islam kon nañ ko ñaanal yàlla nañ ko ñaanal yàlla bi ci des mooy dafa mel ni ci discours bi ñu kilifa réew mi indil nga xam ni wax dëgg yàlla lu mënoon a ñàkk la ñu egsi ci situation bi ndax incohérence yi ngay gis ci seeni wax ndax bu fekkee
jàmm ñun ñëpp xam nañ ni loo ko jënd jar na ko. waaw boo xamee ni jàmm loo ko jënd jar na ko lu tax koy jàpp nit ñi di leen tëj te xam ni loolu mën naa yee fitna tàqale leen seeni doom tàqale leen ak seeni njaboot te mu wóor la ne ni yow nga ne jàmm ngay woote te mu wóor leen ni yow kilifa diine yi ñoom nga def kilifa ñu lay ñaan ngay bañ kon loolu ça pose problème te boo jaaxlee dellu si ñoom bavure policière yi nga xam ne nit ñi ci faatu te ay policiers ray lañ ndax dinañ leen sanctionner ndax dinañ def àtte bi war ndax ay bakkan moo rot te bakkan doomu aadama ni ko suñ borom fonke te dañ ciy jàngate nu du caageenu ay protéger wala waaye dafa am loo xam ni leeral ak yoon bu amee ci dëkk rek nit ñi dañuy dund tey ndax ku ne day xam ni sañ ca tooñ ndax tooñ ni ko Sëriñ Tuubaa waxee kuy tooñ du mucc nit ñi seen dox bi ñuy dox di wane lu leen naqari xam nga kilifa gu toog ne man duma gis morso bu xonq kon jarul nit ñi di takk morso maanaam arrogance boobu ci waxu kilifa day war a yërëm ab askanam di wax ak ñoom wax ju tey te xam ni fiñ ko teg dañ ko faa teg ngir di ko fay moom mu war leen a liggéeyal wala développer réew mi waaye ku gisul morso bu xonq nag deret ngay gis événement yi moo ñu ko woon ku nanguwut a gis morso bu xonq deret ngay gis kon dafa mel ni Ablaye Wade mi ko créé woon xam na bu baax li tax mu wax ko nit fu mu takkee morso bu xonq day attirer sa attention gis morso bu xonq moo gën gis deret ju xonq kon nag boo toogee ne man gisuma morso yu xonq gis nga nit ñi fi ñu egg ak yow muy loo xam ni kuy jiite war nga koy bàyyi xel Sénégal léegi bu dee boppul benn bopp la te kenn mënu ko xar ñaar yow mu jiite mu wóor la ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar gi mooy ay waaso yu bokkul ñoo fi nekk ay tarixe yu bokkul ñoo fi nekk nga mën a seetaan nit jóg saaga olof yépp nga utal ko passeport diplomatique mu génn réew mi nga mën a seetaan sa mbokk ne ku la tee am 3e mandat nañ jël jaas yi caw leen ko ndax olof yi jaas yi lañ ragal publiquement nga seetaan ko ñeneen ñi wax ne réew mi doxalin bi jaarul yoon nga jàpp leen tëj leen sëñ bi lii est-ce que koo xam ni xam nga ni Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xarñaan ndax di nga doxali nii mbirum waaso léegi lañ ko xam ñi ànd ak yow bokk ak yow parti dañuy sàcc di def ay faux billets di rey ay animal yoo xam ne ay 50 millions lay jar ay oryx nekk kilifa ci gouvernement bi dara fekku leen ci ndax lii ko xam ne Sénégal benn bopp la kenn mun koo xarñaan ndax lii dina am kon lii lépp moo ñuy yóbbu ci rek ci tuur deret gi xew ndax nit ñi di muñ di dékku am na loo xam ne nag nit ki bu fa eggee kenn mënatul wax ak moom muy dégg ndax dafa am loo xam ni nit ki yaa koy xeexal sa bopp bañal ko sa bopp waaw tubaab bi moo fi nekkoon noot ñu ba loolu jàll sa mbokk ni yow sa Sénégalais ni yow bëgg laa nootaat delloo la mbuumu jàmm loolu ku ko seetaan ko ne moom yaa bëgg a tuskalal sa bopp kon muy la am solo loo xam ne sëñ Moustapha indiloon ñu ko ñoo ngi santaat yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat bu baax ci jàngat bi nga xam ni ñu ngi koy def jàpp ko liggéeyal Serigne Touba kon ñoo ngi xaaraat beneen jotaay bi di ko yàkkamti lool di ñaanal Cheikh Moustapha Diakhaté yàlla na ko yàlla defal ngërëm Serigne Touba ak bépp mbokk taalibe bu ñuy topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu li'annahu qad sahani liwatani bi nafa ma